dikkati na waykat waree dafa ne woon yàllaay baal waaye fi mu ne ñaan yàlla mu sooy Sénégal moo fi ne l'info yéene kaay ne yàlla dikkal ndax fi mu ne mbir yi ñaaw na ba noppi te boo moytul dafay gën a ñaaw Tribune yéene kaay ne déet ñaaw gi kay foo ko natt weesu na ko ni ki démb nag ñett ci ay doomu aadama daal dina ñuy faatu ñaar ñaa nga faatoo Ziguinchor am kenn koo xam ni bal lañ ni ko tàppet mu daal di faatu Kër Mbay Fall Libération yéene kaay ne ma ñetti doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan mbir mi am diggante Ziguinchor ak Ndakaaru Asim Jeeju ab jéemi la boo xam ni ay collègue am ca Ziguinchor ñoo doon dawal oto daal di jaar ci kawam moom Asim mii mu daal di ñàkk bakkanam foofee ci Ziguinchor it nee ñu am nag manifestant goo xam ni faat nañu ko beneen nit ñu daal di koy faat ci Kër Mbay Fall ni ki démb Tribune yéene kaay naan kan faat Kër Mbay Fall xale la yéene kaay bi dee média bi ne atte Ousmane Sonko ak Adji Sarr li yóbbu na ci Sénégalais yi fukki bakkan ak juróom-ñaar yoo xam ni ñàkk nañ ko ndax ci diggante février ak mars 2021 lu toll ci fukki bakkan ak ñeent rod nañu fekki démb yi nga xam ne daal dinay rod diggante Ziguinchor ak Ndakaaru Libération yéene kaay ne ko waxuma la bakkan yi nga xam ne rot na rek waaye ay manifestation yoo xam ne ànd naak fitna yoo xam ni maar day taali am na nag Ziguinchor ak li ko wër daal di am Ndar Géej Mbàkke Mbuur Ndakaaru agence bu Senelec Castor ak ñaari station essence ñu daal di leen di attaqué magasin Auchan ba nga xam ne moo nekk ci Castor ñu daal di koy attaqué moom it caxat-caxatee ko ba maar day taali beneen bu nekk ci Pikine Icotaf ñu daal di koy tijji caxat-caxatee ko la fa nekkoon ñu daal di daw yóbbu dépôt Dakar dem dikk bi nga xam ne moo nekk fii ci Kër Massar ñu daal di koy taal Tribune yéene kaay na ko foofu ay oto yu mënatul daw lañ fa doon làq lu toll ci fanweer ci ñoom laa ne la taal nañ leen ba ñu tàkk Le Témoin yéene kaay naan fi mu ne day ñi ngi seetaan goo xam ne lii raam ci ñag wi la jëm te bu fa àggee waxuma la am kër rek waaye maar day taali L'Info yéene kaay naan kon yàllaay baal yàllaay sowe te yàlla fi mu ne moo mën a teg loxo Sénégal lii ñu daal di koy weesu ndax nag safara saa ngi boy goo xam ni maar day taali lu ne mën naa taal réew mi te à tout moment ndax nag xale yi nga xam ne ñoo bokk Pastef wane nan ni affrontement yi moom dawuñ ci saala yaay ndeer faatu yaa ngi sakkan gaañu yi mel ni tulleeg maale dégâts matériels yi daal di bari lool yàqu-yàqu yi askan wi nekk ci tiit ak njàqare koomu réewum Sénégal mel ni luy bëgg nërmeelu image yi nga xam ne ñu ngi koy wane ci Sénégal mel ni réew moo xam ne dafa nekk ci guerre Ousmane Sonko xam le ni moom demul ci procès Le Soleil yéene kaay mel ni ku naan koon Sonko yaa ngi ci erreur L'Info yéene kaay naan koon may ma yigli moom Ousmane Sonko nee na moom wuy jiwul ci procès fas yéene soobu nag ci mortal combat ak nguuru Sénégal mortal combat goo xam ne moom Ousmane Sonko xamle woon na ko ba mu taxawee ci Kër Massar te fi mu ne nag nguuru Sénégal ak takk der yi la leen daloon mars 2021 la ñuy bañ mu daraat leen ci réew mi gaa yi xeex ba am ndam seen kaw L'Info mel ni ku naan waay ndax honneur u Adji Sarr ma ne la jar na lii coow la mooy ndax honneur u Adji Sarr jar na ñuy salfaañe réew mi jaxase ko taal ko deret ji di jàmbaa jolle ndax nag fi mu ne laaj samp na L'Info yéene kaay naan maan lu gën a garaaw lii mbaa amut woon ci réewum Sénégal loo xam ni bu riiroon réew mi mën naa tàkk daal di jëx-jëxi ñu daal di koy dëxëñ yéene kaay bi naan maan fàtte xaju fi coowal maître Babacar Seye bakkana ca ratoon metti lool waaye dafa mel dañ koo dëxëñ ndax bañoon réew mi tàkk Karim Meïssa Wade Khalifa Babacar Sall jaar nañ fi te ba ñu xamee ni lii mën naa suuxal réew mi amnistie lañ leen nar a tegal politiciens yàgg nañ arrangante ci seen biir ngir nag réew mi bañ a tàkk tay jii ma ne la coow li mooy ndax honneur u Adji Sarr jar na lii L'Enquête Quotidien ne round final bi la ñu jëm de xale yi pare nan lu ne fi mu ne ngir réew mi tàkk L'Observateur naan waxtu woo xam ne procès ba moom boo maytul dañ koy dàq Tribune yéene kaay ne ko ca dàq ko la ñu jëm looloo leer L'Observateur ne ko Mamour Diallo MC Niass capitaine Touré docteur Gaye ak ñeneen ba mu nekk ci fukk ak juróom ci témoin convoqué nañ leen am na ñoo xam ni xam ngeen leen waaye am na ñoo xam ne ñi ngi ci procès bii daañu wax daañu jëf xamagoo leen waxtu woowu faatu yaa ngi talal jëm caaka njaay Le Quotidien daal dina procès bi daal dafa mel ni atte boo xam ne ku ne da ngay jaay muus sa moroom source ane ma Ousmane Sonko nga këram ba tey te Ziguinchor leader yu yeew yi nga xam ne ñoo fa demoon seeti ko làqu ñoom it foo xam ne bëgguñu kenn xam ko Déthié Fall la nga naan ci Tribune yéene kaay président Macky Sall jeexalal manifestation gi laas naan en tout cas buñ ko jeexalut ñi ngi jëm ci procès boo xam ne danger la ci réew mi Direct News naan kon Ousmane Sonko janook taarix ci wàllu jugement critique yéene kaay naan man du tey de ndax fi mu ne nag Ousmane Sonko wuy jiwul te atte ba dañ koo nar a dàq yóbbu ko ci audience spéciale boo xam ne ñëw atte ñëwul atte Le Soleil yéene kaay naan kon danger baa ngoog Ousmane Sonko day bu nangoo ñu atte ko par contumace dana ko rëccu wala réew mi ko di jee naan kon buñ ko attee fii ak ñaar fukki at moom Ousmane Sonko amatul sañ-sañ ci réew mi waxuma la 2024 waaye fii ba 2029 mën ta présenté wu ci réew mi Le Soleil yéene kaay ne ko man la ngir contumace ba deñ maanaam
ngir mu am sañ-sañ bokkaat ci élection ci réew mi faaw ñu attewaat ko te ngir ñu attewaat ko moom Ousmane Sonko faaw mu jébbal boppam kaso réew mi quotidien naan kon Ousmane Sonko bu seetaanee ba ñu atte ko te teewul Khalifa Babacar Sall Karim Meïssa Wade daañu mel ni ko gënub demin ndax moom élection ci réew mi da koy dégg source a naan man Abdoul Mbaye ma nga mel ni ku naan Ousmane Sonko mooy kan ba du wuy ji yoon te xam nga demal sa bopp tribunal moo ëpp sutura ñu lay jagat-jagatee yóbbul yoon ci àdduna wërngal këpp kenn mësta gis yoon woolu nit mu ne la dew ma taxaw nag ñu jël violence di ko teg ci sag ndoddu di ko teg ndoddu xale yi nga xam ne ñoo la bëgg sàmm loolee Abdoul Mbaye ne xel moo ko nanguwul waaje ne ko Abdoul Mbaye gars yi ne naan ci système bi nga bokk Abdoul Mbaye naan Sonko moom a koy jiiñ moom a gën a bokk ci système ndax ba mu tàmbalee liggéey ba tey système bi lay liggéeyal te naan yeewi askan wi naxee mbaay la mënuñoo nekk fukki candidat ak juróom-ñaar te naan ñoo bokk coalition bi faw coalition bi samp kenn ànd ak moom ca dialogue ba Abdoul Mbaye naan Khalifa Babacar Sall su ma ko doon wax dama naan kon bu mu wuy ji ndax ki lay woo te saa bu ngeen diggee du ko respecté wuy ji ko yàq la tribune yéen kaay naan man en tout cas ña nga ca àtte Adji Sarr baak Ousmane Sonko tey soo moytul ñu dàq ko waaye daar ñetti nit faatu nañ ci yéen kaayub dee média bi naan man ca Paris ga mu nekk moom Bougane Gueye Dany ma ngay ñaan ñu daal di ànd ak vigilance daal di saytu fu ñu teg suñu tànk waaye tam di ñaan l'opposition bi ñu daal di ànd doonu say fas yéene nag jagat-jagatee taxaw Ousmane Sonko te naan complot bi ñu teg Ousmane Sonko yow Sonko xamal ne gëm sa bopp mi ngi sa ginnaaw sénégalais yi nga xam ne xam nañ dëgg ñi ngi sa ginnaaw ñun ñëpp ñi ngi mobiliser nag ki sa côté yow Ousmane Sonko ñu gën a saytu bu baax doxalin gi ndax bari na détenu politique yoo xam ne ñi ca ëpp ca Pastef la ñu bokk faaw ñu bàyyi leen xel Bougane Gueye Dany wax le point yéene kaay naan man ma wax ci professeur Aliou Sow mi nga xam ne ca mboot ba njaga ñaaw dem ca gàmmu bu kawoon ak paroisse ba Bignona mi ngi def fast track la nga xam ni Sall ngaari lam tooro teg na ko ca le point naan man week-end boo xam ni professeur Aliou Sow day daal dinay wër daanaka Sénégal taxaw wàllu caada ak cosaan taxawoo ko nag ne ko Sall ngaari lam tooro bur géde bëgge woon direct news naan man waxtu wow day Assane Ndiaye dekki waat na Clara moo ko dekkil ci album bu yees boo xam ne cofeel la ko daal di dippee ñaari at Assane Ndiaye kenn déggu ko ci musique bi daal dina ni saraax tey ak juróom-ñeent ciy titre tribune yéen kaay naan man mënoo jeexal te waxoo ak man ma xamal la ni Sénégal daal métti na métti goo xam ni maar day taali lépp daal di yokku goo xam ne askan wi attanutuñ ko waaye daal foo dem ci xew muy takk muy ngénte wala muy dëj ña ngay yàq goo xam ne ma ne su ko naatable lépp nag dara waralu lu dul woon askan wi ndax gis ngeen li ma am teg nañ fi loi goo xam ni day xeex yàq gi France daal di xidéem fii ci Sénégal am na koo xam ne tëj nañ ko fi kaso ndax dafa àbboon xaalis di ko yàq ci ceetug doomam gannaaw bi kaso la daal di mujjee te ba tey réew mi ñu ngi wéy di yàq ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm. góor gi nag li ñuy faral di wax rek am na ñu njort gu rafet. fa mu jëm yàlla ko gënal fi mu jóge njaboot gi it yàlla uuf ko taxawu ko di ñaan it ñi nga xam ne amaana ci jamono ji dinañu dem Njaasaan wala yoon yaa ngi commencé xëy na ñu ngi commencé tegu ci yoon wi ñu tey rek ci tali bi parce que Dakar Njaasaan sorewut Thiès Njaasaan sorewut fenn soreetul ci biir dëkk bi waaye na nit ñi def ndànk ba yegg Njaasaan ci jàmm ñu ànd ak famille bi yëpp bokk ak ñoom tiis bi bokk ak Sénégal tiis bi en attendant peut-être ñu mën ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xibaar. Mamadou Fofana. waaw tiis la boo xam ne dafa dal ci njaboot gu baax. muy waa Njaasaan ñu leen di wax kuntiwu ndax ñoom taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci diine l'islam ak it doxalin gi nga xam ne ñu ngi ko doon dox ci diggante jullit yi mais diggante également foyer religieux yi ñu nekk ñoo xamante ne nii macha allah taxaw nañ bu baax tamit ci li nga xam ne mooy jëmmal l'islam fii ci Sénégal kon donc tey tiis la koo xamante ne nii wax dëgg yàlla ñu ngi koy bokk ak ñoom di leen massawu tey di ñaanal sëriñ bi yàlla xare ko àjjana te tiis ñu tamit ci barkeem ndaxte wax dëgg yàlla ñoom njaboot nañ ñoo xam te ne nii l'islam rek a leen ñor boo demee Njaasaan ci ngay xam ne fii dëkku diine la diine rek moo leen ñor nekkuñu ci leneen doxuñu ci leneen lu dul diine kon donc loolu tey jii nii nag buñ ci nekkee dañuy naan alhamdulilah rabbil alamin kon boog di leen masaw bu baax di leen jaale et lii tamit day wane solo si nga xam ne tey suñu
këru diine yi am nañ ko ñu war leen a jox gëdd bu baax a baax war leen a fonk bu baax a baax tey Sénégal bu demee ba toll fii mu toll ñu bëri du ñu ñee ñoom seen liggéey moom moo indi tey jii nii fii Sénégal ñu mën a tëdd tranquillement di nelaw tranquillement am jàmm gi nga xam te ne ni moom moo fi am kon donc ñu ngi leen di jaalewaat bu baax a baax ñoom njabootu ak lu kuntiwu ma dolli ci rek sunu kilifa Cheikh Bekay Kunta mi ngi gane àdduna en 1929 année boobu la waajuroomu góor dudd donc pour te dire peut-être symbolique bi nga xam ne moom moo am teg ci Mauritanie la jàngee alxuraan ci lu bëri ak xam-xam bi nga xam ne macha allah moom la ciy àndal mais tamit nekkoon na Kaolack ci peggu Baye Niass du am solo fa la mëttalee lu bëree bare donc ça veut dire que kilifa dem na boroom xam-xam dem na te ku ko fekkoon fi mu toog nga xam ne kilifaa fi toog te waa Ndiassane également ma leen di jàll mais di jàll président de la République parce que Ndiassane ñoom dañ noonu duñu contre nguur mais bu jël responsabilité jotee wax ko dëgg ñoom dinañ ko def donc loolu également c'est important position la boo xam ne position bu noble la lu ñu war a wax nguur dinañ ko wax mais ci njekk ak teraanga donc ñu koy jaalaat waa réew mi yëpp mu ngoog ñu koy jaalee waa réew mi yëpp ñoo ngi jot ay message témoignage sànq ba léegi di wàcc ci génn ak àdduna xalif bu Ndiassane Cheikh Bekay Kunta ñu koy jaale waa Ndiassane njabootu kunti yugu waaye également ñu koy jaase waa ndànk nga xam ne lépp fa la cosaanoo daañu ci dikkaat su ne leen jot ay xibaar ak ay kàddu yu témoignage ñu dikkaataat du jëmale ci leneen lu soxal bi la jotaay xibaar tey ji si suba Ousmane Sonko Adji Sarr seen procès bi tey ji la ñu koy layoo njiital Pastef maire bu Ziguinchor war a mën a nag comparaître ci chambre criminelle waaye nag ak teewaayam ñu ngi koy laam-laamee ndax ñëpp jot nañu kon du sa teew Ousmane Sonko sa diwaanu Ziguinchor googu nga xam ne fa la nekk bu fekkee dikkul mënees nañu ko àtte par contumace loolee nag am na lu nga xam ne yoon am na la mu ca wax ndax foofee nag am na ay manifestation yu nga xam ne daanaka am na ca ni ki rek démb ay ndaw yu fa taxawoon ne kon du ñu nangu mukk fa ñëw jàpp ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ba ñaar la ñu wax ne ñoo sa ñàkk seen ak bakken du ñàkk daan ci ànd ndax Abdourahmane Diallo aussi sunu yeneen jotaayu xibaar en direct foofee si doon Ziguinchor gannaaw nag ba ñu ko laajee si doxalinu taxawaayu Ousmane Sonko ñu koy désobéissance civile moom di médiateur de la République Demba Kandji nee na wax fa dëgg neex yàlla ci am réew bu nga xam ne loi daf fi am nga bëgg saxal wàllum droit fii ci réewum Sénégal kon nag boo jalgatee wàllum loi dana jafe lool ñu anam xam sax doxalin loolee nag mu ngi ko xam ne moom Demba Kandji médiateur de la République ci ab atelier technique ñu si doon waxtaanee décision yi nga xam ne justice da ko jël nees koy mën a def ba respecté ko yenn procès yi ak tëddee ñaaxaanaay daal di cay am ñu ànd sax nanga ko bakka yo ko Elhadji Diène. ginnaaw bi ay waxtu desee ci procès bi war a dox ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr médiateur de la République di woote dal. daal li may ñaan mooy jàmm mun ma nekk médiateur di wax leneen man tënku ci yoon rek. Demba Kandji yëkkati yile kàddu ci atelier technique buñ doon waxtaanee jëfee décision de justice yi ak conditions yi ñeel procès bu juste ak équitable maanaam procès buy yamale ñaari pàcc yi. médiateur dafay jot ay ñaxtu yoo xam ne mi ngi jóge ci citoyens yi atte yi nga xam ne dañ koy dogal ci attekaay yi ba mu jàll bu concerné état bi mu nangu ko wéy ci dogal bi bu concerné ay ñeneen itam ñu nangu ko wéy ci dogal bi ñuy seet nag nan la ñuy jaare ci ay jumtukaay ba am ay voies yu bees yoo xam ne buñ ci jaaree ñëpp dinañ exécuter loolu su fekkee da ngay jot kii bi daal jël teg ko ranger ko dara du la ci fekk noonu lay demee ci état bi noonu lay demee ci yeneen yi établissement bancaire yi ak yeneen état structure. ci diiru ñaari fan ñu baree bari seen xam-xam màcc ci doxalinu yoon di ay juriste daañu amal ay xeltu ci yi waral ñuy ñàkk jëfee décision de justice yi ak jafe-jafe yi nga xam ne mooy gàllankoor ba duñ ko jëfee ca noonee fas yéene nañoo taxawal plan d'action boo xam ne dees na ci dëxëñ lépp loo xam ne bu ñu ci jaaree dina tax ba ay jéego am ci ñuy jëfee décision de justice yi. waaye nag ñeel procès Adji Sarr Ousmane Sonko ba tey jàppale nekkoon wàllum ngir kaaraange gi ci dem beex dikk bi fii ci diwaanu Ndakaaru gouverneur bi ci boppam dafa jëlub dogal tere circulation motocyclette yi ak cyclomoteur yi ci diwaanu Ndakaaru mesure la bu nga xam ne des na ko tàmbali nañu ko jëfe juróom-benni waxtu jotee ci fajar ba minuit lay doon waaye nag ña nga xam ne bokk na ci mooy personnel force de défense de sécurité ak autorité sanitaire yi mu nekk procès bu nga xam ne saa bu ñu ko tëggee rek daanaka ay tere dafay am ci ñoo
xam ne seen i activité mënoon nañ ko dox te procès bee tax duñ ko man mu di manque à gagner bu bari nag. oui parce que procès bu xaw a doy waar la dossier bu xaw a doy waar parce que dossier bi moo yëngal Sénégal depuis 2021. bi coow li jógee ba léegi diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko def na ma lii wala def na ma lee yëfi complot la et cetera moo waral situation bi te situation bi peut-être dara waralu ko lu muy xëy na position wala profil bu Ousmane Sonko parce que quand même il faut le reconnaître ñun dañu génnoon ci ay élections présidentielles en 2019 yoo xam ne Ousmane Sonko quand même 3e la woon ci. ginnaaw bi mu nekkee député à l'Assemblée nationale ba pare. donc nekkul n'importe qui également parce que am na sénégalais yoo xam ne xëy na moo nekk seen xol donc looloo waral xëy na situation bi tollu fii tey mais rek dañuy fàttali ne chaque jour justice mi ngi lijjanti ay dossiers justice mi ngi àtte ay dossiers bu mel ni bii ak yeneen donc li ñenn ñi mënul comprendre tey ji mooy pourquoi dossier bi peut-être war a téye Sénégal en otage depuis 2 ans ou 2 ans et demi faaw bu fekkente ne yoon am na ci réew mi faaw également ñu mën a xam ndax Adji Sarr moo tort wala Ousmane Sonko moo tort te tam ku ñu teg tort séentu nañu également nga nangu ko parce que quand même justice bi fi nekk day àtte pour askan wi intérêt wu askan wi la fi nekkal donc ku am problème ku ne sañ na laa taxaw ba ñi nga xam ne sax ba fii nii xëy na ñu ngi amlanteeg yoon. mais ñu jàpp gum ne ba fi mu nekk nii Ousmane Sonko est présumé innocent parce que benn condamnation amul boo xam ne taxaw na procès bi amagul tey jii la ñu ne xëy na dina am xëy na parce que yëf yi wóoragul mais yoon également dafa prévoir situation yi parce que borom xam-xam yu bëri nee nañ la bu fekkente ne genre dossier yi la puisque viol dañ ko criminaliser. bu fekkente ne genre dossier yi la ki nga xam ne moom lañ ciy tuur bu dee mi ngi liberté am na obligation dem wone boppam wala sax bokk ñu dem jëli ko. dañ leen fa yegg ndax duñ ca yegg attendons de voir ce que peut-être le tribunal va décider ak lan mooy xew ci diggante bi mais apparemment justice wala nguur gi jël na option en tout cas bañ ko dem jëli. mais malheureusement entre-temps am na ñu ci ñàkk bakkan am na ñoo xam ne ñàkk nañ ci seeni alal am na ci ñoo xam ne tant que journée bi jeexul tey jii peut-être du ñu xam fi ñu féete parce que ñenn ñi duñu liggéey ñenn ñi duñ dem faju ñenn ñi duñ dem seen rendez-vous ñenn ñi amaana seen journée tout simplement yàqu na. am na alal ju bëri yoo xam ne yàq nañ ko alal boo xam ne ay nit a ko moomal seen bopp am alal boo xam ne également ñun ñëpp a ko bokk et foofu nag la dommage bi nekkee pour man kon ñu war a peut-être ñaan rek jàmm am li ma ko waxee sànq am na ñu ne ñuy jox jàmm ci suuf ñoom it yal na leen yàlla may ndam parce que jàmm Sénégal mooy sunu jàmm ñun ñëpp. lu am solo ba tey ci wàllum yoon la ñuy desandi ak procès bu Amy Ndiaye Gniby boobu it dafa soxal ñaari député yu PUR yi nga xam ne ñoo dóoroon soxna soosé ba mu jëlee woon ci ay gaañu ñu tegoon leen ay daan ci àtte bu njëkk bi ñu def appel boobu ne démb sëgg nañu ci dossier ba dañu ko renvoyé ba 22 mai prochain avocat yu Massata Samb ak Mamadou Niang daal see profito dugal ab kayit ngir ab liberté provisoire maître Abdinar Ndiaye ñu teewlu seen kàddu wax Fatoumata Diop. tey ci suba cour d'appel bu Dakar woon maanaam dossier bi xam ni moo opposé les honorables députés ak kii di wax Amy Ndiaye Gniby bi mu wooyee dossier bi nag gis na ni mënaguñ koo àtte ndax dafa am li ñuy wax maanaam retour de citation yoo xam ni gisaguñ ko ci dossier bi ba tax na tribunal jàppoon ngir dàq ko ginnaaw loolu ñun avocat yi xam ne ñooy layal député yi sàkku nañ ci tribunal mu bàyyi leen ndëgënd ko waaye nag ginnaaw buñ suspendre audience bi pour délibéré ci loolu juge yi bi ñu ñëwee dañoo man ko renvoyé ba le 22 mai ngir joxe àtte bi xam ni moo jëm ci wàllu li ñuy wax liberté provisoire. Dakar la ñu tànn wala sax Sénégal la ñu tànn ngir woote fi ndajem 6e conférence bu association des services correctionnels ci Afrique kuréel googee ne nag faw ñu tëggaat dispositif juridique yi ak institutionnel yi su suñuy service pénitentiaire ci réewu Afrique yi ndaje moomee nag mu nekkoon ci teewaayu Younoussa Baldé. ci diiru juróomi fan daañu waxtaanee lépp lu nekk jafe-jafe ci service administration pénitentiaire fii ci Afrique daanaka défi yi bari na lool. infrastructure bi kaso yi xat na te bâtiment yu ñeen jagleel lu ci bëre du ay kaso ñu wax ci surpopulation bi maanaam lim bu takku bi wax ci également aussi ñu ñuy gérer détenus yenn
type de détenu comme naka la ñuy gérer jigéen ñi naka la ñuy gérer xale yi. lu toll ci téeméer ak juróomi fukki délégation bàyyeekoo ci réew yu bëri ñooy participer ci biile ndaje ponk waxtaan bi mu ngi soxal ay système correctionnel yu résilient ñu lié thème bi ak pandémie Covid 19. Covid bi sax gën na tax ñu gis ne war nañu liggéey. parce que dafa ñëw te yëglewul xam nga réforme moom day jaar ci planification c'est un idéal soo leen xoolee ñun ñii sax au niveau de l'administration pénitentiaire sénégalaise gis ngeen am na ay réformes yu am solo yu am fan yi ba tax ne administration pénitentiaire jóge na ci direction dem ci direction générale am na unité yoo xam ne créé nañ leen mooy groupe d'intervention pénitentiaire. association soxol service correctionnel yu Afrique. yaram dañuy fekk ji Soxna Fall foofees Algérie nga xam ne daanaka ñi ngi nekk ci wàccaayu ko finalu CAN U17 Sénégal Maroc àjjuma lay doon ñaari gardien yi nag koosalaal mu ngay xam ne kon dinañ joxe lu ñu mën ngir naka ndam li dem ci sam réew en tout cas Sénégal day gardien de but bi nee na moom du bàyyi dara mu romb dana def kéem kàttanam ngir nag ñu mën cee am ndam andi coupe bi sa diwaanu Algérie ñu fekk fa Soxna Fall. day doon xëccoo ci diggante ay gaynde waaye itam xëccoo ci diggante ñaari gardien de but yu ràññeeku Serigne Diouf mi nga xam ne jëlul woon benn but ba ci demi-finale yi mooy benn bi mu encaissé mu am ci sax ay réccu. bu ma jëlee bi benn parce que bëggoon naa jouer te du ma jël but mais bon peut-être li moo gënoon quoi nga ciy sant yàlla bu baax a baax. ainsi waaye portier marocain bi di Taha wane woon boppam bu baax ci yile demi-finale ci kanamu Mali arrêté ñetti penalty ci noonu Taha moom encaissé wul benn but ci tournoi bi ndaxte bi Maroc di ñàkk ci digganteem ak Zambie 2-1 nekkul woon ci camp yi moom tam Serigne Diouf bokk na ci ñi participer ci parcours bu rafet bis gaynde yu Sénégal yi def ngir wax rek njariñ li nga xam ne gardien de but bu Sénégal bi am na ko. Serigne Diouf wala Taha ñu mën leen a xaar ñu def match bu mucc ayib ci aljuma jile ci final bi ngir gën a bind seen tur ci taarixu football ci Afrique.